bismillaahi rahmaani rahiim. noo ngi woon ci bunt bi jëm ci tuubug sëriñ bu mag bi ci téere Minanul Baaxil Xadiim fi siirati Cheikhil Xadim nu war a weel nag ci fi nga xam ne fa la Cheikh Mouhamadul Bachir tolloon ci leeral xasida ak sindiidi mu wax ne sëriñ Tuubaa de ni mu ñaanee yàlla ci xasida gi ngir mu wommatal ko boppam ubbil ko it mboolem buntu ya mu ubbiloon gaa yu baax ya te musal ko it ci tarxiis nee na noonu it la ñaanee yàlla mu dàqal ko seytaane nee na loolu moo tax sëriñ bi di wax naan jinnu wa seytaanu ndax seytaane mooy iblis doonte sax iblis ci jinne yi la bokk waaye ndem am na ci jinne yi jinne yoo xam ne ay jullit lañ loolu moo tax baatub seytaane doo ko mën a woowee ñooñu ndax am na ci ñoom ay kàccoor ak ay moykati yàlla ni ki mu amee ci doomu aadama yi rek mu ne lori jinne nag moo gën a rëy lori doomu aadama ndax jinne lim man ci yàq am xel ak dofloo nit ak di leen sayloo yàlla may ko mu mën a soppiku am kàttan goo xam ne day mën a fees dell xelum doomu aadama ba nga xam ne li nit ki di jeeñeer jinne mën na cee tabbi di ci def ay jiixi jaaxa rawatina nag ki nga xam ne day tàggatu ci yoonu yàlla mu ne kooku nga xam ne nag day dund ci xam-xamu baatin ak mbir yu nëbbu ay mbir dina ko dikkal yoo xam ne mën naa nekk luy bàyyikoo ci malaayika wala mu bawoo feneen moo tax nee na kooku moom dafa jaadu ci moom muy muslu saa su ne ci jinne ak seytaane ak seeni lëntal ndax mën nañ koo indil ay mbir yoo xam ne day jàpp ne lii ci yàlla la bawoo te fekk ne seytaane képp la sëñ Basiiru nee na sëriñ Tuubaa nag ginnaaw bi mu sàkkoo ci boroomam mu musal ko ci gàllankoor yi ak yàqkat yi teg ko ci yoonu njub wa ci la dal di ñaan yàlla ne ko na mottali lépp lu mu jublu ak yéene yi nga xam ne moom la am ci ndigal yàlla yi loolu nag mooy la muy wax naan wa kamilan kullama nanxu wa naqsuduhu mu dal di jooyal léppam nag jëme ko ci yàlla rek dal di koy ñaan ne ko yow yàlla na nga nu may lépp loo xam ne tànn nanu ko moo tax muy wax naan wahab lanaa kullama naxtaaru yàllaahu mu ne li tax nag mu ñaan loolu yàlla mooy yàlla sunu borom moom mooy aji tànn ci azal te moom mooy tànn ba faaw te sëriñ bi nag tànn gii muy wax fii te mel ne da koo jëmale ci boppam la mu ci jublu rek mooy tànn ga nga xam ne mooy la ko sunu borom tànnaloon ci la jiitu te ci tànn googu nag ci la nit yàlla yi di rawantee ndax tànn googu dina am ci wax ak ciy jëf am ci ay xaal ak ciy barab noonu it lay amee ci ay nit ak i jinne ak i malaaka te tànn googu it ci la yàlla di terale doomu aadama ba mu gënal ko lu bari ci lim sàkk mu ne te ginnaaw ak tànn nag day matali lépp loolu moo tax sëriñ Tuubaa jëfandikoo baatub kullu gi nga xam ne day firi lépp dal di koy waralee lépp la muy ñaan boroomam ñaan yàlla defal ko tawféex ba mën a tànn lépp loo xam ne mooy la gën mu ne lii nag sëriñ Tuubaa wane na ci nangu gu mu nangu dogalub yàlla ak wommatu gu mu wommatu jëm ca moom rek bàyyee ko ak tànnam te di nga ci gis ne it lépp lu muy sàkku day xool ba xam ne lii mooy li gënal sunu borom ba noppi te mu doon loo xam ne it sunu borom da koo xemmemloo jaamam yi muy lu mel ne ñaan goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanoon na ko lu jiitu wala yonent ya ko jiitu woon ñu ñaan ko alayhimu salaam Cheikh Mouhamadul Bachir ne bi sëriñ bi ñaanee yàlla ngir mu dàqal ko seytaane nag da caa toftal ñaan yàlla dàqal ko ñetti noon yi nga xam ne ñoo gën a fees ci noon yi nga xam ne dañuy gàllankoor aji soobu ji moo tax sëriñ Tuubaa ñaan boroomam ngir mu tàggatal ko noon yooyu ba teg leen ci yoon wa gën a jub noon yooyu nag ñooy bakkan ak bànneex ak àdduna nee na loolu nag li ko waral mooy lépp loo xam ne lu bon kese la loola moom dees koo war a dàq ba tàqali ko ak moom waaye nag bu dee loo xam ne mën naa baax mën naa bon loolu moom la ca gën mooy tàggat ko defar ko ba mu baax ak néewal doole lu bon la ca nekkoon wala sax ñu dindi ko ba mu set ba mën koo jariñoo te nee na bakkanub jullit nag nekkul lu bon waaye ak mbon da koo gaar ngir ak mooy yàlla wala ak réer wala ak càggante rek wala sax yi nga xam ne ñooy sabab yooyu yëpp moo tax sëriñ Tuubaa di ñaan yàlla naan ko warut lanaa kulla zi saabin wa zi xaranin mu ne ko yow yàlla na nga nu tàggatal lépp luy boroom ak jafe wala xoox te nga jàppandal nu lépp lu jafe mu ne kon nekkul ne bakkan moom léppam dafa bon wala léppam dafa baax waaye li am mooy na ko sëriñ Tuubaa waxee woon ca ndénkaan loole mu bindoon rek ne inna nufuusan naasi fi aqsaamin atat salaasatan min al aqsaami nafsun takunu xurratan salima min kulli aybin bil huda maaluma
wa ba'daha karimatun ladal ilah kaarihatun lima yajurru aybala wa ba'daha xasiyatun tawajjahat lima yadurru bil huda man tabahat. Sëriñ Tuubaa dane bakkanub doomu aadama dafa séddalikoo ci ñetti xaaj. ba ca njëkk mooy bakkan bi nga xam ne dafa gore mucc ci bépp ayib te ñu xam ko ci ak njub. boobu ñaareel ba mooy bakkan bi nga xam ne bakkan bu baax la bu tedd fa yàlla sunu borom di bakkan boo xam ne day bañ lépp luy waral ay ayib akum po. mu ne bakkanam ñetteel ba mooy bi nga xam ne moom dara lu baax yitteelu ko mooy bakkan bu bon bi nga xam ne luy lore rekk lay jublu te réere lool ak njub. mu daal di leeral nag ñetti bakkan yooyu benn bu ci nekk aw meloom moo tax mu ne xurratuha laysa shiraau yaqa'u qat'an alayha wa alaha taqa'u wa yaqa'u shiraa ala alkarima min qaa'idin lima yasha takrima ama alqasiyatu fa laysat tushtara li xissatin allati bi a'yunin tura xurratuha sub li jamii al anbiya alayhim wa aska salaamay rabbiya wanmil karimata li xawmin yu'minun bil amali saalihi aydan yuz'inun wanmil xasiyata liman lam yuslimu wa gayra anfusin lahum lam yazlimu. sëriñ bi dane bakkan bi gore nag mooy bakkanu yonent yi di bakkan boo xam ne kenn du ko jaay ak jënd mukk ndax ak kaweem akuk teddam. boobu ñaareel bi mooy bakkan bu baax boobu mooy bi nga xam ne mooy bakkanub aji gëm ji mooy bi sunu borom di jënd ndax day doon bakkan boo xam ne day bañ lu bon lool. bakkan bu bon bi nga xam ne nag mooy bakkanu bi yéefar nee na boobu moom kenn du ko soxla sax ba di ko jënd ngir ak bonam te dara lu baax ñoru ko. Cheikh Mouhamadul Bachir teg ci ne bakkanub jullit nag kon dees koy tàggat teg ko ci ak njub di ko sellal di ko xiir ci lu baax ba mu miin ko ndax loolu mooy tax mu texe. mu ne naka noonu it bànneexub bakkan dañ koy sellal tàggat ko di ko defar ba mu mujj wombatu ci lu neex yàlla ba mujj sax topp yàlla googu ak déeyaale ak yàlla day doon bànneex boo xam ne day wuutu ci moom coono ya mu ci daan daj. mu ne àdduna it noonu lees koy tàggatee def ko waruwaay woo xam ne day jëm àllaaxira def ko it tool boo xam ne dees ciy bay luy meññi ëllëg te mbay mi nag mooy jëf ju baax ak wërsëg wu dagante tey. mu ne sunu borom wax na ci alxuraan ne xul man xarama zinatallahi allati axraja li ibaadihi wa tayibaati min arrizqi. sunu borom dafa wax sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko neel ana kan mooy araamal taarub yàlla bii nga xam ne da koo génnee ngir jaamam ñi ak di araamal wërsëgu dagan loolu kay yàlla du ko xaraamal mukk. mu ne te am na sax benn xadis bu Umar ibn al-As nettali ci xare boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko caa yónni woon bokk na ci la mu ko yabee keroog ba muy dem ne ko alal ju lew de lu am solo la ci nit ku baax. sëñ Basiiru mu ne kon gis nga sëriñ Tuubaa ni mu dëddoo lépp lu dul yàlla akub yonentam sallallahu alayhi wa sallam ak kër gu mu juga te dëddu gii mu dëddu lu dul ñett yi nag daan na ko ñaan yàlla bu baax ak daan ci sàkku ndimbal ci moom daan ko ñaan it ak dogu jublu ci yàlla ci léppam ak mucc ci doge yépp ak yàqkat yi. nee na looloo tax muy wax boroomam naan ko wa dammiran kulla a'da'in tadurru bina. mu ne yow yàlla maa ngi lay ñaan nga alagal nu bépp noon buy lore bala moo agsi ci noonu. mu ne kon sëriñ bi daa aaru ci ñaan boroomam ak woo boroomam moo tax bayit woowu woo na ko ci ñaari yoon naan ko yallaahu yallaahu lépp rek ngir bëgg ndimbalul yàlla gaaw a agsi ci moom ba faagaagal ay noonam ray leen ñoom ñépp ngir mu mucc ci seenu ay ak seeni lor ba mën a jaamu boroomam. ginnaaw bi mu ko ñaanee fan wu gudd lool ak wér gi yaram ak tegu ci njub ànd ak tawféex. loolu mooy la muy wax naan tawil lana umran saxix lana badanan wahab lana rushda wa tawfiq yàllaahu. mu ne li tax mu ñaan lii nag mooy sëriñ Tuubaa ak ni mu xeree ci lu baax ak yéene ja mu ca am loolu faaw mu gudd fan ngir matal ko. te am na xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf caa wax ka ko doon laaj naan ko ana kan moo gën ci nit ñi yonent bi da koo tontu ne ko sallallahu alayhi wa sallam ne ko xanaa ki gudd fan lool te ay jëfam rafet. mu ne ba tey wér-gu-yaram gi sëriñ bi ñaan tamit loolu mënta ñàkk ndax xeeti jaamu yàlla yi nga xam ne moom la yéene woon ngir mu taxawal ko dëgg ca na mu ko yéenee faaw loolu day ànd ak wér-gu-yaram ndax wér-gu-yaram googu mooy tax ak dogoom bañ a yàqu te mooy taxit lu néew lay jëfandikoo ruxsa yi ñu ko may maanaam mooy yombal gi nga xam ne moom la diine di maye bu nit ki tawatee wala mu am gànt ci jaamu yàlla. te loolu lépp nag li koy tënk mooy lii sëriñ Tuubaa ñaan boromam mooy rusdu wa tawfiq maanaam ak njub
akuk tawféex. mu ne te tawféex dëgg nag mi ngi tàmbalee ci gëm yàlla ak tegu ci aw yoon te la koy matal sëkk nag mooy ak njub. nee na sunu borom wax na ci alxuraan ba muy tontu ña nga xam ne dañoo meloon ni ñuy damu ngir seenug tuub yàlla ne leen balillaahu yamunnu aleykum an hadaakum lil imaani. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal gaa yooyu ne leen nañ bàyyi damu bi ndax bu damu doon am kat kon yàllaa koy def ci seen kaw ndax moom mooy ki leen jubal jëmale leen ci ak ngëm.